asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon ñu wéyal suñu programme pàcc bi ñu doon tudde waxtaane boroom Touba tey di suñ juróom-benneelu xaaj di 6e partie ñu fas yéene ñëw nag ci tàmbalik nattu yi yenn jafe-jafe yi digganteem ak buur bi digganteem ak buur yi ak rambaajkat bi ak nattu yi nga xam ne doon nañ ko teg ñi nga xam ne ñoo toppoon ci moom. kon daal nga xam ne jamono jooju comme niñ ko waxee woon rek Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam amoon na yëkkati gu mag fi mu doon dund ci diggante ay mbokkam am fu mu masoon a nekk rek day feeñ lool nga xam ne ku mu xaw a dendal rek saw tur dana mel ne lu xaw a fay sa daraja dana wàcc. loolu nag xaw a andi lu mel ne ak coxor nga xam ne ba mujj ñu tàmbalee wax ci moom ay wax di jëf ci moom ay jëf lépp ngir kiñaan waral ko nga xam ne daana julli ànd ak ñoom mbooloo waaye ngir lor yuñ doon lor ñi ànd ak moom moo tax mu mujj beru moom mbooloom wut jàkkay boppam. waaye lépp day yàlla day dogal ni jàkkaam mooy gën a not seeni jàkk, mbooloom mooy gën a bari seeni mbooloo, mer ma nag gën a dolliku. boo ci boolee loole tamit buur yi nga xam ne wóllërëy waajuram mu góor lañu woon, ñoom sax sàkku nañ ko ngir lu mel ne mu jege buur yi di leen àtteel ak yu demee noonu. ñoom it ñu xaw koo noonoo comme ñeneen ñi doon def rek, ndax ñoom dañoo gisoon ne daal dafa mel ne da leen a xeeb. day mel ne daal place bi waajuram occupé woon ci di àtteel buur yi lu mel ne Lat Joor day mel ne daal moom da ko yitteelut jox ko jën yitte ji, ndax moom fu mu toll daa wax ni féetewoo gi ñu féeteeg buur yi lu bon la. ñoom loolu lañ wax. waaye nag ni mu demee dëgg-dëgg mooy moom Xaadimu Rasuul daawut jàkkaarloog Maam Mor Anta Sali di ko wax directement lim xalaat ci ni mi jëflanteeg buur yi ngir màggal ko ak ngir kers, waaye da ko daa bind teg ko foo xam bu ñëwee dana ko gis. nga xam ne lam ca daa bind mooy faariqil umara fa inna iddahum dunyawi zullun uxrawiyin, tàqalikool ak buur yi ndax seen tedd nga àdduna ji toroxte dong la yowmal xiyam. waaye Maam Mor Anta Sali da ko daa bind naan ko li nga wax lépp dëgg la te jëf ji nga jëf lu rafet la, yàlla na la yàlla barkeel. waaye da ko daa dogal ngànt naan ko li tax ñu koy def du ngir féeteek ñoom waaye ngir sàmm intérêt jullit ñi, ndax buñ ko defut danañ àttewoo ci tooñ. loolu nag li ci jara leeral mooy Maam Mor Anta Sali moom daaraam dafa nekkoon daara ju bari ay dong, siiwoon lool ci Sénégal fu ne nit di fa jóge di fa ñëw di fa sàkku xam-xam. te moom li ko yàlla baaxe woon dafa géej woon ci fànn yépp ci xam-xam daa ko jàngale. nga xam ne buur bi da ko daa àtteel li jëm ci diine waaye daw dëkk ak moom, fu buur bi dalee fële mu sori ko lu sori dem dal foofu ngir mën a yar ay dongam di leen jàng ngir mu ba jaxasoog buur. saa bu ko buur bi soxlaa mu ñëw àtteel ko wax la ko diine sant mu wax ko. loolu moo nekkoon mbiram. nekkoon ku sàmm, ku ragal yàlla, ku bari xam-xam, ku amub ceet ci suñu borom. loolu sax bala ñoo jàll danañu may ñu xaw a nettali tuuti liñ naan xeexub Sàmba Saajo. ndax dafa mel ne jamono yi nga xam ne dafa am doomi bàyyi taxi Lat Joor kuñ doon wax Ibrahima Koddu Jóob dañ ko daa wax Birama Koddu
moom ci jaraafi Lat Joor ci la bokkoon, nekkoon jàmbaar lool te bari alal lool. xeexu Samba Sadio boobu nag lañ ca jële woon ci ay ngañaay da caa amoon lu bari. Samba Sadio nag ab village la woon boo xam ne nii xeex bu metti moo fa amoon diggante Lat Joor Jóob ak Ahmadou Cheikhou Ba moomu sax ci xeex boobu fa la faatoo ci atum 1875 ci juddu Seydina Isa. Samba Sadio village la boo xam ne ma nga ca penku Njàmbur. Njàmbur nag buñ ko waxee lañ ko jublu woon mooy gox la boo xam ne ni bu yàgg boo xam ma nga woon ca ruwaayum Kajoor. fi ne nii buñ ko waxee mooy Louga ak li ko wër. ku ko masaa yilif dañ la daa tudde jaraafi Njàmbur. Ahmadou Cheikhou Ba moomu nag moom mi ngi génn àdduna comme noonu ñu ko waxee ci xareb Samba Sadio 1875. mi ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñu wax Wuro Madiyu. moom ci ñi daa jàppale Cheikh Umar Fuutiyu Taal la te daa ko jàppale bu baax nag. mi ngi xamanteeg Cheikh Umar Fuutiyu Taal ci gox bu ñuy wax Walaata ca Mauritanie ca gànnaar. ginnaaw bi la ko Cheikh Umar Fuutiyu Taal def muy kilifa tijaan yi ca dëkk bu ñuy wax Podor. bi Cheikh Umar Fuutiyu Taal génne àdduna ci 1864 ci la ko Ahmadou Cheikhou Ba moom wuutu yëkkati drapeau bu lislaam doon jihaad. kon moom mi ngi faatoo ci xeexu Samba Sadio boobu ca Njàmbur. kon nga xam ne moom nag Lat Joor tubaab yi jàppale woon ko jamono yu ngir ñu noot Ahmadou Cheikhou moom ci lañ ko noté ray ko. armée bi Lat Joor bi nag jël ca ngañaay yoo xam ne ni kenn mënta xam nu mu toll ci ay alal. te ñooñ ñëpp ñu àndoon Ahmadou Cheikhou ci waa réew lañ bokkoon ci Jolof ak Fuuta ak Kajoor nekkoon ni jullit. biñ leen jàppee nag Lat Joor daa di laaj kenn ci boroom xam-xam yu màgg yi muy Xaalima Jaxate kala laaj ko ndax lu diine wax ci ñii daal est-ce que mën nañ leen a jàpp ay jaam. mu ne ko waaw dagan na ndax Ahmadou Cheikhou mii dafa woote woon ak yonant moo tax deretam dagan. kon lépp luñ màng ci moom ci ay xeeti màng warees na ko mën a lekk. ñoom nag ñu wéyal loolu te fekk ne sax woote woo gi mu woote ak yonant saxul du lu sax ci ñu dëgërloo seeni wax. waaye li nekk seen diggante xeex la boo xam ne ni sabab ya daanaka di ko tudd fii du ko jar ndax gudd gu gudd. waaye ñi nga xam ne am nañ ci expérience am nañ ci xam-xam wax nañ ci lu yaatu. jaraaf jooju nag nga xam ne mooy Birama Koddu Jóob nga xam ne di mbokkum Lat Joor di doom bàyyi taxam bi mu tuubee jébbalu ci xadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam ci la ko sëñ bi digal mu bàyyi lépp li mu amoon ca xareb Samba Sadio boobu. bi ko sëñ Tuubaa digalee mu def ko ci lu dul benn sikk sàkk ci lu dul benn yeex. ñu gis ne nag buur bi ak ñi ànd ak buur bi muy Lat Joor gis ne daal Sëriñ Tuubaa digal gi mu digal Birama Koddu mi day mel ne day firi seen fatwa bañ defoon ci ne ñii sañ nañ leen a jàpp jaam ndax Ahmadou Cheikhou da doon woote ak yonant. ñu mere sëñ bi lool. moo tax dañoo mujj indi Birama Koddu moom ci Lat Joor. mu ne ko waaw yow Birama Koddu nooy bokkee ko nit di lekk ci ndabul teraanga nga di leen wan ginnaaw nii.
yemoo ci wan leen ginnaaw sax waaye danga caa xëpp suuf. mu ne ko waaw ndax dafa mel ne aw weñ dama sarax ci sama bakkan mu tiital ma moo tax ngeen gis li ngeen gis, waaye jubluma ci di naxal seeni mbir wala di leen seena ci dara. loolu lam ca jublu mooy lislaam dugg gim dugg ci xolam nga xam ne yàllaa ko baaxee di tawfeexu suñu borom, da koy nuróoleeg weñu sarax ci ab bakkan nga xam ne yëgoo ko ni ngay déranger woo di gêné wu nga xam ne li ngay def sax mën nga ko bañ a tey loolu la koy misaale. bi mu waxee loolu nag Lat Joor ak ñi mu àndal xam ne kii nag wax na dëgg daal di koy dogal ngànt bàyyi mbiram nopp ci. jamono boobu nag la Lat Joor doon woolu sëriñ bi di maslaa di ko woo, léeg-léeg mu bind ko leetar, léeg-léeg mu yónnee ndaw, waaye sëriñ bi du dem. bu ko yónnee leetar sëriñ bi bind ko leetar, wala léeg-léeg mu yónnee ndaw wax ko la mu koy wax. am na bis boo xam nag dafa wax ndaw li ne ko boo demee neel Lat Joor rus naa malaayika yàlla yi di ma gis may teg sama tànk ci buur bu dul yàlla. dégg naa tamit ci sëriñ Adama Sàll ci murid yi njëkk a jébbalu ci sëriñ bi ci la bokk, ci waa Jolof la bokk. moom Cheikh Adama Sàll moom mi ngi génn àdduna atum 1927. bokk na ci ñim njëkk a yar ku maandu la woon te sàmm nag, te dëggaloon ak taalibeem lool, farlu woon lool nag ci jaamu yàlla te nekkoon royteef. moom moo sanc dëkk biñ naan Nduu Sàll, ñeen naan ko Ndong Sàll. dëkk la boo xam ne ma nga ca wetu Daaru Muxti. moom Cheikh Adama Sàll moomu nettali na sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mii di wax ne ko leetar bi mujj bi nga xam ne sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam moo ko bind di ci tontu Lat Joor moom mii moo ko yóbbu woon. kon nag ñu fàttali ba tey ne tey jii ñi ngi sukkandikoo ci téereb Irwaa un-Nadim bu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. sëñ Tuubaa daa bind ci leetar ba ne ko ki ñaan Muhammad ibnu Maslama radiyallahu taala anhu dafa wax ne boroom xam-xam bu nekk ci buntu buur mi ngi mel ne weñ wu nekk ci kaw yi dem àll. Muhammad ibnu Maslama moomu nag mooy Muhammad ibnu Maslama muy ku nekkoon ku bari xam-xam, nekkoon Madinatul Munawwara, kenn ci boroom xam-xam fiq yi nekkoon Madina Munawwara la bokkoon ci ngirum imaamu Malik, nekkoon kuñ daa sukkandikoo ay waxam. mi ngi génn àdduna bi gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee 200 at ak fukk ak juróom benn 216 ci gàddaay gi. Sëñ Tuubaa bind ca lettre ba lii Muhammad ibnu Maslama wax. bi mu demee Lat Joor daal di jël lettre bi jox ko Xaalima Jaxate Kala nga xam moo ko daa àtteel di ko gàgganti ci wàllu diine. bi ko maam Xaali Jaxate liiree daal di ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lat Joor ne ko lu mu wax mu ne ko kii kay waxu la, kii man lay waxal. mu ne ko wax ma rek lu mu wax. Xaalima Jaxate ne ko moom kat daa bind ci lettre bi ne boroom xam-xam bu nekk ci buntu buur mi ngi mel ne weñ wu nekk ci kaw yi dem àll. Lat Joor ne ko ah yow kay man mii wax ji man ci man la gën a metti, ndax yow mii la jàppe weñ wi, man mii la jàppe loola. waaye ne ko Xaali kii nag loo gis ñu mbiram nag loo ci xalaat. mu ne ko li ma jàpp daal mooy nañ ko bàyyi, ndax notanteeg moom ak waru la. ndax ku ko not moom da nga kawe lool, waaye kum not da nga suufe lool, te yaakaar naa mooy not. Lat Joor ne ko ah wax nga dëgg de. mu ne ko daal nañ ko jàppee ne daal ab baykat léeg-léeg nga am ci sab tool barab boo xam ne nii kekk la, kenn mënu faa bay te boo ko bayee tamit du sax dara.
kenn ku ne daal da nga am sab tool am lu la ci naqar loo ko mënuloo ko dara kii nag nañ ko jàppe loolu rek mi ngi suñ suuf daal waaye nañ ko jàppe koo xam ne mënuluñ ko dara te amaluñu njariñ. Xaalima Jaxate ne ko waaw. Lat Joor ne ko nañ ko jàppe noonu rek. Ñu bàyyi noonu waxatuñ ca dara. far yàlla dogal jëmmi jamono Lat Joor ak Xaalima Jaxate doon tukki ci tukki yooyu ñu doon def rek ba wàcc ci dëkk boo xam ne nii dafa jege kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sallallaahu alayhi wa sallam. bi Sëriñ Tuubaa déggee ne Xaalima Jaxate ñëw na Sëriñ Tuubaa dafa gaawantu ngir dem nuyu ju ko ngir ñaari mbir. benn bi mooy Xaalima Jaxate mi ab sëriñam la woon ndax jàngal na ko te dañ naan ku la jàngal aw araf rek sab sang la. ñaareel ba mooy Xaalima Jaxate xarit la woon ci Maam Mor Anta Sali kon nag war na ci moom mu jokk ko fas yeesal kóllëre ndax ñëw na ci hadiisu Muslim yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ne min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi bokk na ci li gën a baax ci ak mbaax nit ki di jokk ak yeesal kóllëre ci ñi nga xam ne ñoom la baayam amaloon ak cofeel ci ay xariti baayam ay wóllëre baayam kon loolu wax yoon sallallahu alayhi wasallam looloo tax nag sëriñ bi mu déggee ne Xaali ànd naag Lat Joor ñëw fi mu gaaw dem nuyoo ji ko bi mu ñëwee ba toog ba agsi fekk Lat Joor mi ngi toog ci lal ñoom ñaar mook Xaalima Jaxate mu nuyu leen nuyoo bu worma daal di toog ca suuf sa lalu tàppi ba sax ndax loolu la tax mu def ko ndax jële nañ ci loolu day wane ak sàmmoom ndax li ëpp ci alali buur yi ci lu araam la kon boobaa toog ci seeni tàppi ak di kerlu ci seeni tànt seeni xayma day araam yooyu yépp ci xeeti jariñu ci lu araam ci la bokk te boo demee imaamul Ghazali radiyallahu anhu dafa wax ne bu dee li ëpp ci alali buur yi nga xam ne dañuy tooñ dafa araam kon toog ci seeni lal ak seeni tàppi day araam looloo tax sëñ bi mu ñëwee rek mu daal toog ci suuf bi mu toogee tuuti ne Xaalima Jaxate damaa ñëwoon de ngir nuyu la kese bi mu waxee loolu nag Lat Joor xam ne lii muy wax moo ko daa bëgg a wax ne seetsiwu ko ngir ñi fi ñëw bañ a jàpp ne dafa ñëw ngir nuyu buur bi ak jàmmook moom te fekk moom loolu taxu koo jóg. Lat Joor daal di geesu Xaali ne ko tey nag ginnaaw am nañ occasion nañ wax ak moom ndax fatwa boobu nga defoon ci ne ñooñu jàppoon ci xarib Samba Sadio bañ doon xeex ak Amadou Cheikhou Ba nga ne woon mën nañ leen a jàpp jaam ndax Amadou Cheikh dafa woote woon ak yonant loolu daal nañ ko laaj fu mu ko teg ndax bëgg nañoo dajeeg moom ay yoon waaye yàlla dogalu ko tey la ko dogal. Xaalima Jaxate ne ku baax ki ne ko Xaalima Jaxate ne ko Amadou Cheikhou de dafa woote woon ak yonant doon ca xeex bañ daganal deretam lañ jëlee woon ca moom ca xare ba ñu daganal ñu lekk ko ñañ ca jàpp ñu jàppe leen ay jaam man mii maa ko waxoon mbooloo mépp nopp ab diir Sëriñ Tuubaa wax Xaali ne ko dangaa wax ma ngir ma tontu la wala Xaali ne ko waaw man kay ba may wax nga tontu maa tax mu ne ko te digal nga ma wax Xaali ne ko waaw Sëriñ Tuubaa ne ko kan moo la wax ne Ahmadou Cheikh da doon woote ak yonant Xaalima Jaxate ne ko waa Kajoor Sëriñ Tuubaa ne ko waa Kajoor ay noonam lañ di ay xulóowaaleem di xeex ak moom nooy mën a nangoo seedeb ab noon Xaalima Jaxate ne ko déedéet waaye waa Samba Sadio ña nga xam ne fa la xare bi xewe woon Sëriñ Tuubaa ne ko waa Samba Sadio ñoom amuñ lu muy ñu xëy rek armée yi jóge leen wet gu ne penku ak sow xeex ba am fa te fekk yëguñ ca dara kon lan moo leen xamal ne kii dañu woote ak yonant Xaali daal di noppi mbooloo mépp noppi ab diir
xaadi ne yow de doon dañ laa tegtaloon yàlla nga jiituñu ca maa ngi lay félicité ñoom ñëpp ñu toroxlu ci kanamam ndeysaan jàmmoog moom pënd ba wuri sëriñ bi tàggu leen daal dem. bi yëf yi demee noonu nag ñu xam ne kii daal ca boromam la jëm joyal na mbir mépp jëm ci boromam. waaye nag ay dongaam ñi nga xam ñoo toppoon ci moom ñoo gënoon a dëgër gën a amuk dogu nit ñi di leen bunduxatal di leen xorñoñal di xeex ak ñoom fuñ toll nga xam ne seen xaal dafa mujjoon kawe ba da ngay gis ci murit boo xam ne nii day taxaw ci kaw garab daanu te dara du ko dal nga gis koo xam day dugg ci sawar a génn du lakk ñu yëkkati xasiide yi di ko jooru lu ne ñu leen koy teg di leen dóor di jël seeni alal di leen génne seeni kër lii lépp ngir tàqale seen mbooloo ak ngir décourager leen waaye dafa mel ne loolu da leen doon doole xeemeemteef ak gën a jublu lu baax loolu nag day mel ne mbootum yàlla la moo xam ne nii dafa royaat jóge ci seenub sëriñ dugg ci ñoom ndax day mel ne doguk seen sëriñ boobu ak jublu yàlla moo leen maas waaye saa buñ mësaa ñëw ci ku baax ki da leen daa saxal di leen dëgëral di gën a yëkkati seeni yitte ci yittey saxaaba yi naan leen saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de daje nañoo lu gën a metti lii ngeen daj ndax rey nañ leen ci yoonu yàlla tuur seeni deret nangu seeni alal génn leen seeni kër te loolu mësta dox seen digganteeg liñ doon sàkku ñu continuer ci ba yàlla tagg leen ne lil fuqaraa il muhajirin alladina uxrijuu min diyarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaika hum sadiqun ca suratul xashr muy wax way ñàkk ñi nga xam ne ñoo gàddaayoon ñu génn leen seeni kër ca màkk nangu seeni alal ñuy sàkku ngëneelul yàlla ak ngërëmam di dimbale yàlla akub yonentam ñooñu ñooy way dëggal ñi xanaa xamuleen ne saxaaba yooyu ñooy seeni bàyyi ci diine kon lan moo fi jar firfiri gi ak tiitaange gi te moo ne de ngeen faatu lu néew la ci ngeen dab seen àq te alxuraan wax na ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmal aaxir képp koo xam ne ni yaakaar nga yàlla ak bis bu mujj ba warteef la ci yow nga roy yonent sallallahu alayhi wasallam ndax royukaay bu rafet la te suratul ahzab mu ne leen kon muñ leen te képp ku leen def lu ñaaw ngeen rafetal jëm ci moom ndax kat wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a lu baax ak lu bon duñ yem mukk idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqiha illa allazina sabaru wa ma yulaqiha illa zu xazdin azim buñ la defee lu bon daal défendre ko lu rafet ka nga xam ne moo la noonu dana mujj sax mel na xarit lii nag ñii muñ ak ku amub cër rek ko man kon li ma bëgg ngeen def ko daal mooy ngeen teg ci seen bët aay bii may bëgg a wax yow ma yet nadduhu kulla unaasin bi imaamihim ca suratu isra ngeen jàpp ne bu yomal xiyaamee buñ ma woowee woo leen ngeen am woy wu rafet kon daal képp ku leen bañ wala mu leen contre di leen lor bu mu leen naqari bu ko masaa def nag ñu màndi sawaraat dem ci seenub liggéey ci jamono yii nag ci la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bari woon lu mu way lool ci wàllu xam-xam ak wàllu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la waye téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan nga xam ne lépp loo bëgg a xam ci tasawuf boo ci yemee mu doy la nga xam ne mat na junni bayit ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñett maanaam 1553 bayit Masaalikul Jinaan nag way la ci tasawuf boo xam ne sëriñ bi daa way téereb bi ñu tudde xaatimatu tasawuf te Cheikh Muhammad ibnu Saïd al Yadali yi def ko ni nga xamee ne am def na ci lu nekk ci yeneen téere ci téere gaa yu baax yi lu mel ne Ihya Ulumuddin Imaam al Ghazali Muhammad Yadali moomu nag mi ngi Sëriñ Tuubaa mi ngi taalif téereem boobu
ci 1303 ci gàddaay gi yamoog 1885 ci la taalif Masaalikul Jinaan ca Mbàkke Bawol nga xam ne taalif na ko lu mat juróom-ñeenti weer nga xam ne ngoon gu suba gu bu ko taalifee ci suba gi bu ngoonee mu jàngal ko Sëñ Mbàkke Buso loolu tax Sëñ Mbàkke Buso daa wax ne masaalik maa ko gën a dégg ñépp ndax Sëñ Tuubaa bi mu koy taalif la ma ko jàngal. ci la taalife tamit liñ naan mawaahibul quddus ci la ko taalif mawaahibul quddus mooy ci wàllu tawxiid la ko def mu mat juróom benn téeméeri bayit ak juróom fukk 650 bayit moom Sëñ Tuubaa da cee way téere bi tudd umul barahin te abu abdullah as-Sanusi def ko nga xam ne sëriñ bi mu koy taalif sax ci jamonoy Mamor Anta Sall nga xam ne Mamor daa mujj wesaroo sax da ko bàyyi fële di jàngale téere ku baax ki doomam ndax moo gën a leer gën a jotal ndax moom ci la daa jàngale nga xam ne jàngal na ko leen ci ay dongaam jàngal ko leen ci ay doomam ak yeneen téere yu du di kon daal kon ñu yemandi foofu sukkandiku woon ko ci téereb Irwaa Nadim bu sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana kon suñ bii di ñëw danañ mottali coono yi nga xam ne ak gàllankoor yi nga xam ne amoon na ci tàmbali nattu yi ak lenn ci ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a ànd ak moom kon ki leen ko doon leeral di Baye Dame Mbaye doomi sëriñ Xaadim Mbaye Tuubaa la ngoor jërë ngeen jëf